dalen ak jam ci sen YouTube chaîne TV comme ni ngay waxe diko def sa yi di len inviter à ce que ngeen len abonné ci page bi c'est simple comme ni dañ koy defé voilà nga bëss ko notification bi abonné et partager et puis di len wax ngeen ba ñu ak ba na lañ ñaan yalla bolé bal ñu fekk ko ay diwé ñu bari di len wax gaay quelle belle image yi ma gis ci rote bi musmo ko gis président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko vraiment vous êtes les meilleurs vraiment vous êtes les meilleurs donc man mom sympathie bi nek ci Ousmane Sonko non lolu ben affaire la mais l'homme du pouvoir ngay def li mais Ousmane Sonko mo ñew fi ci ci rekor gor gui julli ci ak simple vraiment mëno na ñew tok ci dugg ci bir juma ji waye mu ñew tok ci mbedd bi comme ñep waye fal bopam ma sha Allah la kan ligue da dem ligue tok mi dox jehna de te dimi dox jehna may deg may fex fe nan damay sax naraw mi dox yep jehna yow ngeen meul sen bopi li rek day wara ni changement amna senegal manam senegal ni ci ay yeren loxo legi manam ni ay loxo yi set def ko bu bo sita di way voilà kon sama gaay suñu xol won na dal parce que sa wi ni ñuy ngité ñuy won ay exemple yu rafet vraiment xolal president Diomaye Faye xolal ma vidéo bi ceremony vraiment gaay virou yi rafet na trop kon allez dans les commentaires ngeen wax sen xalat mais gaay le 8 avril bi wessu amna lo xew fo des États-Unis moy eclipse pour ñi xamne xamulén lan moy eclipse moy quand buñu démé ba demi wèr bi dox ci diënté jant bi ak fu ñu nek ni moy la terre ci buba ay 6 minutes de lendem manam fu génné de lendem demen comme ci guddu lay nek talok ci bëcëg la nek té loolu la gaay li mi am ci jëmono bëri wul ndax man nga dund ba genn aduna nga gis ko benn yoon wala sax dox gis loolu war loolu ñu toll ci ay dindi nit té won nañ fa ngir xamoon nañ ni da fay genn mais gaay est ce xam ngeen projet pasteur bi lan la nar ci këru dine yi est ce xam ngeen ko encore une fois man ma recevoir sen cellule bi yoré sen kër dine ji ak liñ ci nar waxtaan na ak ñoom liñ nar ci kër diine ji yépp nag xalif généraux yépp liñ nar ci ñoom kii ko dirige recevoir naa ko fii ci zawye bi avant élection yi te mu ngi may dégg bu ko seetaane ak délégation bi mu àndaloon ñu waxal ma liñ nar ci kër diine ji te lépp di ngeneel bi ñu waxee ba pare man dama leen wax ne nañ bàyyi jël malet def ci xaalis jox kenn ne ko yóbbulal xalifa bi ndax gàmmu gi wala màggal gi nañ ut budget te loolu lañ fas yéede ñoom nii ñuy voté les ministres de la justice ministre de l' éducation nationale budget noonu la ñuy voté les sëriñ si seen budget nga xam ne dootuñ xaar màggal rek ñu fay def wala gàmmo rek ñu fay def sëriñ cëpp kenn mënu ko def waaye kër yu mag yi nag maanaam Touba Tiawan Njaasaan Laayen Cenéba Medina Gounas Kaolax ñi ñooy kër diine ji gën a mag tey ci Sénégal ak église bi nga xam ne budget la ñuy am doo xaar ba màggal lu génn màggal da ngay seet la dëkk ba soxla nga di ko ngay jël ci budget boobu di ci def ki am initiative yooyu contre na kër sëriñ te loolu mooy seen initiative voilà gars yi virou yi moo nekk noonu ñi fi nekk naan Ousmane Sonko dafa bañ sëriñ ci Ousmane Sonko jihadiste la Ousmane Sonko lu ñokk ko tey jii gis ngeen tey jii nii xel mu rafet bi nga xam ne am nañ ko si kër dine yi lii vraiment musul am koo xam ne xaraat na ko sax wala mu wax ko kon donc dañ nañ si jaajëfal baax di ñaan yen bi yàlla mu yàq ba projet bi lépp A ba Z bi lépp li ñu ko bëggee ñu amee ko noonu bu baax sax ñu koy sa njort tey maa kontaan tellement ak nouveau gouvernement moom loolu ngay gis quoi jël nañ bi ran Soleil Diop li mu wax si làmb yeeg xeer yooyu noonu ñu dem seen ko si raadu ko ñëwaat.
may wax né gouvernement bi tay amu ci kuñ ci fekk ci lamba ñukoy koy tuddé du am kuñuy fekk ñukoy tuddé ngenté ma wax ko mu leer du am kuñuy tuddé match football ndax tour wi touru Sénégal dongu la biram soulay koku tuddé lamba yak nga sa activité koku tuddé ngenté yak nga sa activité Sénégal dongu lañuy tuddé Sénégal lañuy liggéeyal kenn wutu ci tour kenn wutu ci barké kenn wutu ci lo momal sa bop lepp Sénégal lañ koy dello kon nañu xamni dinañ liggéey ci tek ak tay ci dal def niko président de la république Mbassir Diomaye Faye waxé premier ministre Fallou ko ci moy djubal djubanti tayam ci lepp nak def ko ci manu xamni lepp luñu def soba ngon jot Sénégal moko mom Sénégal lañ ko wara dello askan Sénégal lañ ko wara dello lolu mo nek ci projet bi ñi porter ñi bëgg wax ñëpp nak bép sénégalais nañu jog and ak gouvernement bi dimbal ñu ci li waxe Birem Soley Diobi nak man ni mako jangate moy waxu ni carrément dafa bañ lamb wala dafa bañ yoy non mais actuellement fi réew mi tollu dafa lajul lolu dafa lajul xéer mi non nak né wax tollu ci dékk lu at réew mi dafa rat lu bari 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 lepp lo xamné yaq won na ku ne xamné réew mi ñu tollu ci ñu joggé dafa metti ci ay crise yu metti la joggé donc kon c'est normal ñu am nit yu melni ñi waxé ñu melni voilà ma ngi gis fe fa dam di attaquer Birem Soley Diobi ci wax joju non mais ya ci erreur de wa parce que ñi mom mëno wax nek sen bop yi projet bi diñ ko tek parce que taluñ sax yoy non taluñ ko wa ni la démé billahi réew mi dana soppé ko dé mané réew mi dana changer la wax wa ñeen muñ rek bu fa ngeen muñ rek wa bu fa ngeen baye boy doxal inshallah lég réew bi na ciot wa souci ni sat yépp da fi jeex mais sét ni rek Sénégal danaka jaay nañ ko xolal vidéo bi xolal li am ñu man affaire tool bi ñu jox Aliou Sall ak Franck Timis rek la wax de mais bir Dakar fi gouvernance biñ don biñuy déposer autorisation de manifester te mu takalo ministère des affaires étrangères jaay nañ ko ah bon 2100 mètres carrés jaay nañ ko maison des anciens combattants bi nek Punti boy dem Daf non jaay nañ ko musée bi nek rond point assemblée nationale jaay nañ ko Genwal hôpital Le Dantec jaay nañ ko Kandial Diop 8 hectares jaay nañ ko immeuble Bière de Lys jaay nañ ko fi Apix nekkon maison des archives wetu Apix dire pas maison des archives bibliothèque nationale archives nationales té mu takalo won nak ben bâtiment ou gendarmerie 4000 mètres carrés jaay nañ ko la famille Pérez domou Gabi Pérez bi lañ ko jaay Moses donc suñu patrimoine bâti du bari jaay nañ ko lu nek diggi Dakar mais lolou kessé problème la té amna ci yo xamné ay immeuble commencé na fa sax da gaay ni won jaay ba jaay sax ñum suñu bu fu wara liggéey seen bureau lay gaay sax liñ ko jaay waaw kon gaay vidéo yi ñu leen ñëlon tay mu nekkon seen jangatu bis bi ñu leen di wax rek ngeen abonné comme ñu koy refé sax yu ne dañ ko wax bu ko notification bi partager maximum moy tax ñu gëna sawaraat di créer yeneen vidéo bu ko refé ñu mëna kene yaatal image bi tamit yeen mu gëna xam ku leen dox jik dajé ba benen ñun inshallah ci yeneen jangat allez gaay.